MSTV, la voix des martyrs. Je suis le jungle et je suis une histoire. Vous faites un abonné et vous avez une notification qui m'a dit de la vidéo. Assalamu alaikum. Ah, le bar de deuil. Vous m'avez les khalifes et les hajj malik. Doyna seuk ci tewayo soxna ki ne bi ak ganam yi mo am yep wa ak bok yu baxam yi ko wër yep ahal min mazid ndax mom mel ne ni li amone solo yep xaw nañ ko wax bik waye kum fi mawlidir rasul wulid al huda marratayn wa wulid al ilm marratayn wa wulid al adl marratayn وولد الحق مرتين وذلك لأسباب ومن تلك الأسباب أن لا يفتن المؤمن في كل حين مرتين رأينا نيوح بيكتي وقتان بي يننت بي صلى الله عليه وسلم juddum li tax mu am solo moy yi juddu wat and ak juddum njub dafa juddu wat ndax bi yonenti bi ñewul jubal mo am nit ku nek 17 ku la djubal waye bi yonenti bi ñewé le ken soxlatul ku ko djubal ndax yimu wara djubé yépp mo ngi fi wa bi yonenti bi juddo ki la xam xam juddu wat ndax bi mu juddogul nit day set ku ko xamal waye bi yonent bi juddu ba legi nit dotul set ku ko xamal xam xam moy set ku ko fat lolo tax lek zatul ulum min alamil ghaib ولا نخير غني من عالم الغيب ها ومنها لآدم الأسماء ها بيوننت بي نيواغول تي سانسي رك لا نيو يم واي بيوننت بي نيوي لا نيو باي سانسي ديم تي كانت سانسي ها فلوي تخ بيوننت بي جودويت lamma du juddu wat ndax bi yonent bi ñewugul nit dafa daan mandu ndax am lu mu ragal wala am ku mu ragal wa waye bi yonent bi ñewé ba légui nak nit soxlaatul lu mu ragal wa ndax dignitém moko may mu wara mandu wa bi yonent bi ñewagul deggantu lañu minon wa waye bi yonent bi juddo nak le deug juddu wat yoyu yep pour lan
parce que dafa gêné yonent bi julit di dundu ci at yalla diko fitnal ñaar yoon jaadul ngubu yonent bi xam xam yonent bi mandu yonent bi deug yonent bi waru fi nek yalla di fitnalati mu'min مرتين في كل حين موتاخ بو غيسي لي غور دي مسا واخ خولال ليكو يالا سيد اك لي نيو في واخ بيك ييب كوماسي كو تي طلعت الحق بالحق الكنز العظم مفعل كنت كنزا لين في وقتي عين المعارف الأقوى لين في وقت باي كورك دفع جوت تلوم أكو صحي الله خمدك بالله والكتاب ين لا روسر أك لين وقتي نورك اللامع الذي ملأت به كونك يويو خيتي ترانغ يويو خيتي اكسبسيون يويو خيتي اي بيروغاتيف يوكو يالا جوخ ولماذا كان محمد يأمن يوما ويخاف يوما اخر دنجكو دان غيس بس مام يوننتي بي غيس نيخ دافا دال دافا ام سيكوريتي دافا ام اسورانس دارا ديرانجي و كون دا خامنا ني موي رسول الله واي بس نيو ني ديكو خول mu melni dafa wolo til noy moy rasul allah melni kutit ba am ñuy jaxle titange gogu lan way fekk na dafa am bat bu mu tuddu te fekk piège la bat bi mu tuddu te fekk piège la moy bi mu wax ñi nekkon ak mom wax len ni len antum a'lam bi umuri dunyakum wala antum a'lam bi masalih dunyakum wax ñi mu nekkal ni leen man ngi la leen yalla boole waye budul dara mudi seen intérêt aduna nak yeena xamal seen bop seen intérêt aduna mu melni bari nañu daanu ci kamb ci ñi bind ci téré ak di warate ci bat bobu lañuy daanu te moy antum a'lam bi masalih dunyakum wal maslahatu al-ula lil mu'min huwa ar-rasul julit intérêt aduna bi yenu intérêt al-akhirah moy yonenti bi bu amé yonenti bi rek masalihu dunya wal akhirah man watni tek na ci loxom mu xam nak ci ban façon ndaxit yi jonguru julit
bëgg fëkk li ci moom dafa bare te moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalla sunu borom dafa tok ca kaw seen iblis muy dogandu yonent bi Muhammad pour discuter ak mom sunu borom di xaar ba xam li muy discuter ak mom lan la dafa deugar bop te dafa bank iblis wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko antal hadi yenent bi ni ko wax nañ ko de mu ni ko yow xam nga ni la tahdi man ahbabt ولكن الله يهدي من يشاء ani ko du lolou lañ may jangal bama koy xam du tay mon ko kon nak bu valable ci yow nga wara xam ni man nit buñ mané ma nek ar régime ku bew do bewé ci sama loxo xol ma bobu sew sew comme yow du yow yay jubal ku la neex mayit war nga gem du man may bewlo kuma neex dama wex donc rek ha yalla dépêché brigade yi ñu wacce ci souf muni dox len digënté mak mom xolal lool MSTV la voix des martyrs jox ngi leen jox jangale mag ni ak seen histoire bu faté mu ko abonné te bu salé ko notification ngir man di jot bép vidéo